gis nga boy soo génnul sama xaalis xoolal damay lekk boy xoolal dama lay job yow mënoo ma jox sama xaalis wala boog non may ma tuuti maa ñëw far yow su ma yoree dama lay jox dama lay jox est-ce que ante nga ma de xoolal fi ak ngoon laa la may fi ak ngoon soo génnul sama xaalis xoolal dama lay job dama lay lekk yow du dañ nga instant nii yow xaaral laaj ay dof lu maa la gën a dof fop waa mais ibu yow lu la dal guddi gi nii ay fëgg sama boy xoolal boy bu ma fontoo waay boy xoolal boy yàqal nga ma waay wala boog waaw mais doom day bàyyi xoolal dama yoroon borom 20 000 waaw dama leboon ay caleçon quoi yaa ngi comprendre léegi caleçon yi bàyyi xam nga instant nii bàyyi moom laa bëgg a fay nii xam nga mooy loolu mais yoruma tuun laay yoruma tus bàyyi booy man yoruma tuun yoruma ko bàyyi xam nga dama koy baal nag dama koy baal beneen yoon bàyyi yaa ma gën a xam ay minebar bu métti laa nekk mooy loolu te instant yi 31 bi bàyyi xoolal bàyyi man tal wala 31 bi laa tal non booy kaana bul ma seetaan booy kaana bul ma seetaan waa ji booy yorul ay loxo de ay marto la yor marto 10 kilos non booy bul jaaxle bàyyi ban ay marto booy man dama lijjanti loolu waaw ba ma gis booy waaye xaaral waa ji ñëw bàyyi naa ko won booy xoolal nan la ak naka la booy kaana du tapet kaana du yox voilà mu ngi ñëw xool su ñëwee wax la ak moom dégg su ñëwee da ngay wax ak moom bàyyi man maa ngi ñëw dem café ga yow sama rak loo bëgg yow xaalis bu kalsoon rek nga topp nit ki mel ni ku wéru non gannaaw dañ doon caméra kese caméra kese waaw yow moom borom baax nga quoi xam nga waaw ñaaral 20 000